ñi ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabam ak njabootam seen mbokk taalibe seen xarit seen serviteur docteur Maodo Ndaw moo fi ñëw di leen présenter seen nouveau emballage yu pommade miracle pommade miracle mi nga xam ni ànd bi yàgg na depuis 23 ans te olof day wax ni lu yàgg dëgg la. pommade miracle lañ jël nag dugal ko labo génne leen baume miracle ñasa dañu jël pommade miracle dolli ci gàncax yi nga xam ni moom la mag ñi daan fajoo ci wàllu tawat plus particulièrement si wàllu mettit dolli si ay huile essentielle ñi nga xam ne dañu am douleur musculaire et articulaire ñi nga xam ni dañu am trouble neurologique koo wax mu ne la tey nerf sciatique lay jàmbat ñi nga xam ni dañu am asthénie sévère dem ba xamatoo fi lay metti sa yaram mënoo sax localiser sa douleur dystrophie musculaire dem ba nga xam ni sa masse musculaire bi sax dafay faible yëkkati bant teg sax wala yëkkati pot ndox sax daf lay të waxuma la nag déplacé wu wala def ay mouvement dem ba nga xam ñi nga xam ne aussi fibromyalgie dañu dem ba seen métti dem ba yóbbu seen xel tëlee na nelaw dugal leen naqari deret loolu yëpp boobu miracle ñasa bi da koy saafara si kàttanu yàlla jigéen ñi nga xam ne dañu nekk en état accouché jële ci ay métit ñi nga xam ne ay damm-damm la ñu amoon mu jële ci ay métit hernie discale yeeg ñi nga xam ni arthrose la rhumatisme wala drépano métit yooyu yëpp bu miracle ñasa bi da koy saafara si kàttanu yàlla usage externe la nag usage externe kese contrairement à la pommade miracle bi nga xam ne da nga doon def externe ak interne. mën ngeen jokkoo ak docteur Maodo Ndaw ci 77 713 41 03 ñu wax leen seen baume miracle ñasa fan ngeen ko mën a amee. di sant ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahabaam ak njabootam seen mbokk taalibe seen xarit seen serviteur moo fi dellu siwaat si laaye biir yi nga xam ni rek moo ngi leen koy indil ci wàllu faj tey nag dañ leen di nettali benn histoire boo xam ni donc moo ñu poussé pour ñu indil leen bombe bu bees bi ñuy defar donc muy pommade miracle prostate. voilà pommade miracle prostate bu ngeen gisee tey docteur génne ko dafa am suñu benn patient boo xam ni daf doon jënd pommade miracle bi di ko may benn nitam bu nekk France nitam boobu nag dafa am ay problème prostate di faju foofu si tubaab yi vraiment gars yi di ko jox garab mais taux bi daal vraiment wàññeekuwul vraiment considérablement léegi nag bi ko xaritam joxee ni ko pommade miracle prostate bi de vraiment man lu may faju rek si laa koy faj te yàlla mi ngi ma si defal sutura te gis naa ñu bind si prostate comme nag yow da nga am ay problème prostatique xaaral ma jëndal la pommade bi jox ko mu ni ko dee si naan di si diw partie bi prostate bi jàpp sa waay jël pommade bi ba mu jeex dem rendez-vous tubaab yi xool ko ni ko mais yow ban garab nga doon jël parce que yow sa taux prostate bi ñun depuis des années ñoo ngi lay suivre fii en France mais wàññeeku bi ñu gis nii vraiment mosuñu ko am quoi malgré suñu traitement yi nga xam ne ñoo ngi la koy defal lan nga jël actuellement fan yi mu ni leen man pommade miracle lañ ma yónnee depuis Sénégal ma koy utiliser moom laa doon jël bi ma ko waxee nag ma ni bon léegi du ma yem foofu ma jël pommade miracle boobu nga xam ni suñu mbokk moomu yor prostate mi ngi ko doon jëfandikoo dugal ko labo dolli si ay gàncax yi nga xam ni dañuy dox si wàllu prostate si wàllu jafe-jafey tuur ndox vraiment defal leen pommade miracle prostate. yow mi nga xam ni da nga am ay jafe-jafey tuur ndox yow mi nga xam ni vraiment mënatoo nelaw guddi di jóg di jaabante boo demee tuur ndox sa naq bi di des ngay am sensation que ni yow sa naq bi am na lu ci nekk di jaabante yow mi nga xam ni moindre geste wala moindre mouvement même boo sëqatoon sax dégg toq saw bu wadd yow mi nga xam ni vraiment yaay dem ba tuur ndox boobu leen saay sax dafay ànd ak deret yow mi nga xam ni tuur ndox feebar boobu mën na dem ba boo éjaculer sax sa sperme bi dafay am deret yow mi nga xam ne nag yaa jëm ci impossibilité pour tuur ndox maanaam dem ba yow dootoo mën a tuur ndox dañ la indil pommade miracle prostate bi boo si naan vraiment di si diw la partie prostatique maanaam ñaari donj yi nga xam ni ñoo nekk si suufu awra bi testicule yi ak anus bi diggante boobu da nga koy maase sexe bi ak naq bi ak sa ndigg matin et soir. ñi ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam ak njabootam seen mbokk taalibe seen xarit seen serviteur docteur Maodo Ndaw moo fi dellusiwaat rek si laay biir yi nga xam ne moo ngi koy indi ci wàllu faj
vidéo bi nag boo gisee ñu def ko c'est particulièrement pour jàppale suñu mbokk jigéen yi nga xam ni dañoo am ay trouble dermatologique. yow sama jigéen yow mi nga xam ni yaa essayé façon lait de corps bu ne teint bu rafet te la yow mi nga xam ni yaa essayé façon savon bu nekk yow mi nga xam ni yaa essayé façon diw bu ne façon huile bu ne di wër teint bu rafet loolu te la maa lay indil miracle pommade miracle dermato. pommade miracle dermato dañu jël pommade miracle menn bi ngeen xamoon nga xam ni da ngeen si doon faju si lu ne si kàttanu yàlla di si am satisfaction ñu dugal ko labo indil leen pommade miracle dermato ay gàncax yi nga xam ni day raxas deret gàncax yi nga xam ni dafay raxas deret ba mu set taaral sa der rafetal sa der dindi bouton yi acné yi vraiment dermatose yi nga xam ne dafa la doon jaaxal dem ba sa kanam gi cere yooyu yëpp si kàttanu yàlla booy jël pommade miracle dermato bi dafay saafara macha allah. kon nag mbir mi miracle la ñoo ngi leen koy indil ngeen jokkoo ak docteur Maodo Ndaw ci 77 713 41 03 77 713 41 03 di leen di wax ni seen vraiment seen coono jeex na seen stress jeex na surtout yow mi nga xam ne yaa ju bés vraiment sa teint bi jaaxal la kanam gi jaaxal la vraiment lépp jaaxal la rek solution ngi nii boo xam ne boo ko jëlee même pas 5 jours nga gis vraiment mu commencé def effet macha allah boo ko continuer traitement da ngay dem ba sant yàlla dootoo amati benn problème mu der wala vraiment benn problème mu teint macha allah daal. donc pommade miracle dermato am na prix en gros am na détail 4000 francs lañ koy wecc ko su ngeen jokkoo docteur rek dinañ leen wax fu gën a jege foo ko mën a amee. di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziyaar ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.